ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen massawu te di leen jéggalu te di leen ndokkeel ci bis bu sell bu tedd bi di ñaan sunu borom mboolem xeeti xéewal yi ci war a wàcce yàlla nañu ko séddale mboolem ñi ci ñëwoon ak ñi amoon yéene ñëw te jotuñoo ñëw. mu mel ne nag bis bi nga xam ne taxawaloon nañ ko te fan yi yëpp ñu nekkoon ci wàccaay wi ba tey ji doonoon jëmmi bis bi mel ne ñu ngi ci dernier réglage yi mu mel ne liñ fi xam ne dañ ko cee taxawaloon mu doon lu am solo yitteel ndaw yi nga xam ne dañuy gëstu wàllu xam-xam muy exposition bi nga xam ne dañ ko fay amaloon ñu bëgg cee resami aslëf rek wan leen ko pour yéen ñi nga xam ne teewu leen woon bu ko defee ngeen mën cee jariñu comme ñun ñi nga xam ne ñoo ko teew woon ñu jariñu ci resami rek bu ko defee ñu ànd ceeg Cheikh Mouhamadou Bousso mi ñu war cee ànd ak ñoom ñu gën ñu cee jox ay leeral ci resami rek kon bismillah sëriñ aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi kaana wala makaan wa huwa lam yatagayyar kama kaan alima ma kaana wa ma yakunu ma sayakun wa ma lam yakun law kaana kayfa kaan wasalaatu wasalaamu ala samiyi muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuxayikum bi taxiya allati hiya ahsan wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen dalalaat ci jataay bi ñu doon amal fii ci exposition bi waaye tamit di leen sant bu baax a baax ci effort yi ngeen def ci màggal gi rawante na coono yéen ci jànkonteel ñu leen ci masa bu baax a baax di ñaan suñu borom mu may ñu fekk ko at yu bëree bëri barki Seexul Xadim. kon ni ko mbokk yi junjee rek Serigne Mour ak Serigne Saleh day mel ni exposition bi li ko taxoon a jóg rek mooy dekkalaat ak wanewaat noonu liñ jëlee ci mag ñooñu muy suñu kilifa yu baax yooyu nga xam ne li ñuy wax ressources humaines maanaam zarwa insaniya bu mag a mag buñ am la fii ci Sénégal rawante na nag suñu kilifa yu baax yi moo taxoon ñu profité ci loolu wanewaat seen dund jëlaat ci ñoom ay bind moo taxoon ñu yaxal ko bind ko gaaral ko mbokk yi ngir ku ne mën cee jël ay bind ku ne mën cee jëriñu looloo taxoon it ñu def ko ci làkk yu wuteewoo def nañ ko ci làkk français def nañ ko ci làkk arabe même def nañ ko ci suñu làkk bi nga xam ne mooy suñu làkk bopp mooy làkk olof gaaral ci njaboot gi yëpp nag ndax dañuy wax damaa jàpp ni maanaam delluwaat ginnaaw di xoolaat ci mag ñi ak di jëlaat ci ñoom ay bind moom day loo xam ne mënta ñàkk ndax boo xoolee alxuraan daanaka partie bu bëree bëri ci alxuraan da ngay gis ni ay xissa la bëri na ay xissa yu ñu ciy nettali ci ñi nga xam dañoo jiitu woon kon loolu faaw ñuy xam ñi jiitu woon démb liñ doon dund xam ñi baax fañ lañ tegoon seen tànk pour ñu mën a baax loolu moo ñuy tax ñu mën a tabax suñ tey moo ñu mën a taxit ñu mën a xam fan la ñuy jaar ëllëg ak naka la ñuy tabaxee suñu ëllëg ni ko mbokk yi junjee ba tey rek gaaral nañ fi dunduk soxna Faati Mbàkke mi nga xam moo waral bis bi di kenn ci njabootu Seexul Xadim leeral fi mu jàngee fi mu jaar ak ba ni mu fi jógee ba ni mu nekkee Touba ci kër Sëñ Omar Gelongal nga xam ne li ñuy tudd foofu rek dañuy fàttale ni jamono ji mu fi nekk nga xam ne bi sëñ bi door a santaane màggalu Touba gi ci ñoo ko njëkk a màggal gi ci suufam si ci la bokk am loolu ci làmmiñu Sëñ Saaliw Mbàkke ci lañ ko nangoo moo ko nettali am dañuy wax ni daan yandu di berndeel gan ñi di berndeel taalibe yi ba ngoon jot guddi gi mu passé ko fii nga xam ne fi la kër Seexul Xadim gi nekk tey fi la jumaa ju mag gi nekk foofu la daan jeexale guddi gi yëpp nga xam ne ci jàngum xasida taalibe yi di jàng di sadd xasida yi di ko yëkkati muy berne ba fajar jot ci anam gi ko sëñ bi bëggee kon loolu la sëñ bi doon wax ci bay doon naan chukrul ilaahi xaana fi turaabi baada jamili sabri fiqtiraabi day mel ni ña ko njëkk a santale boromam ci suufam si moom yàlla may na ko tawfeex jooju ci tawfeexale na ko loolu kon mën nañoo jël ay bind yu bëree bëri ci moom niki noonu ki nga xam ne mooy kilifaam di Sëñ Omar Mbàkke Gelongal mi ko yoroon Sëñ Omar it liñ koy leerale bokk ci yoonu murit buñ ne woon dafa am ay promotion wala ay fawju yu mu génne fawju bu njëkk ba ko ñaareel rek ca la bokk ndax daanaka Tuubaa la ko sëñ bi dalalee te fi la tàmbalee ba si mi demee ci géej gi ba mu ñëwaatee daanaka état bi mu jaar yëpp muy ci Jolof ja muy Njaareem ja muy ba ci gànnaar ga yëpp sax fekk na ko fa kon moom ci promotion deuxième promotion bi sëñ bi tarbiyaal boppam ci loxoom moom ca la bokk kon loolu it tawfeex ju mag a mag la
ku ne mën naa jël ay bind ci ak dundam moom Sëñ Omar Gelongal niki noonu taawam di Sëñ Mori Gelongal nekkoon historien nekkoon ab xabiir nekkoon xakiim ku amoon xikma ndax li suñu borom di waxee yuutil xikma man yashaa man yuutil xikmata faqad uutiya xayran kasiiran moom nag suñu borom loolu la ko mayoon daf ko mayoon xikma nga xam ni lenn ci xikma yooyu mu daan wax yooyu nga xam ne wax yu gàtt lay doon yoo xam ne nit mën na cee jariñu lu bëree bëri bokk na ci liñ gaaral fii ci tableau yi ngeen gis ni ci suñu ginnaaw kon daal niki noonu Sëñ Abdul Karim ak soxna Ami Cheikh moo dem njaboot gi ku ci nekk rek leeral nañ ci yow say jaar-jaar leeral ci sag dund lu am solo loo xam ne manees na cee jëriñu ba déwén wala manis sax manees na cee jëriñu li des ci ak dund yëpp kon dañuy sant mbokk yi ci effort yooyu ñu ci doon def muy suñ kilifa yi nga xam ne ñooñu dëgëral ci loolu ñoo nekkoon suñuy marjan nekk suñuy masdar maanaam si ñoom lañ sukkandiku ba mën a bind loolu sant it mbokk yi doon taxawee liggéey bi yëpp muy sataari soxna si di ñaan rek suñu borom moo may ñu fekk ko at yu bari te at mu nekk rek ñu gën kaa mën a yaatal gën a mën a def ay baxsu ci ñoom ak ay dirasaat yoo xam ne dina mën a jëriñ askan wi dina mën a jëriñ réew mi yëpp kon sëñ Modou damay wàcce foofu sama kàddu rek di la sant bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Mouhamed Bousso waxtaan wi neex na lool te am na solo leeral yi yaakaar naa leer na lool te ñi nga xam ne fekkuñu woon màggal gi it bu ñu ko déggee nii danañu mel ne ñi ko fekke wala danañu mel ne ñi liir bind woowu yi comme ni nga ko waxee lii defuñ ci lenn jubluwuñ ci lenn lu mooy rek li suñ borom di wax ci alquran di fàttali yonent bi nan ko waskur yi muy wax ci yonent bi ci alquran fàttalikul nangam fàttalikul Ismaïl fàttalikul Ibrahim ñu baax ñooñu mu koy fàttali bëgg mu roy ci seeni jikko loolu rek lañ ci jublu bëgg gone yi nga xam ne ñooy ëllëgi réew mi bu ko defee kenn ku ne mën a jël jikko ci yenn yi nga xam ne dégg nga ko fi bu ko defee nga mën ko cee roy ñu njëkkee ci sunu bopp yàlla nañu sunu borom may ak dégg akuk topp te yàlla nañu fekkeloo màggal gi ay déwéni te liñ ci def ci jaamu yàlla nañu ko sunu borom nangul jërë ngeen jëf yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ak Rafah TV ñëppay dañ agréer